auzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim. Salaamaaleykum mbokk jullit yi ak mbokk taalibe yi, daal leen jàmm seen chaîne YouTube le Coran et ses secrets. ñoo ngi ziar ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm te di ko sàkku ci yéen. tey nag mbokk jullit yi lañ leen àndil secret bu am solo lool sax pour képp koo xam ne mbiri cat ak làmmiñ dala sonal, ndax bëriyaana ñoo xam ne seen dund yépp cat ak làmmiñ moo leen sonal. lu ñu yaakaar day tas, lu ñu séentu duñ ci jot. boo bëggee taxaliko ak moom nag defal secret bu ñuy waaj a dëgmal incha allah. waaye pour leeral mbokk jullit yi rek, ñaan bi moo ngi bàyyeekoo ci boroom xam-xam bu baax bu ñuy naan Oustaz Abdou Karim Ba, di nit ku baax, nit ku bari xam-xam, moo ko baaxee woon mbokk jullit yi. bu leen ko fàttee ñaanal, yàlla na ko yàlla sunu borom may gudd fan ak wér-gu-yaram. laata ñuy tàmbali secret bi, di leen ñaan rek bu leen fàttee abonné ci chaîne bi, bës ci cloche de notification bi, bu ko defee vidéo bu ñu mënti dugal ngeen bokk ci ñu ko njëkk jot. yàlla yàlla fay. wasalaam. secret bi nag mbokk yi daa am solo lool sax, moo taxit di ñaan mbokk jullit yi képp ku ko xas ba tàmbale na nga fexe ba saxal ko. bu soobee yàlla di nga gis ay résultats yu am solo lool sax incha allah. secret bi yomb na, dangay jël ci kurus, saa yoo jullee jullik farata ba pare dangay jàng lii: waylun likulli humazatin lumazatin, ci limu téeméer ak fukk ak benn, maanaam 111 fois. saa yoo jullee jullik farata ba noppi jàng ko, maanaam mooy waylun likulli humazatin lumazatin ci limu 111 fois. ñu bamtuwaat ko, dangay jàng lii: waylun likulli humazatin lumazatin ci limu 111 fois, maanaam téeméer ak fukk ak benn. secret bi nag day génne cat ci nit, sa yaakaar dootu tasati, li ngay séentu di nga ci jot boo ko saxalee incha allah. mbokk yi ñu ngi leen di sant di leen gërëm bu baax a baax, di ñaanal ñëpp jàmm. yàlla may leen gudd fan ak wér ak xewal yu yaatoo yaatu incha allah. di wax rek, boo leen amee laaj bind leen ko ci commentaire yi, te bu leen fàttee abonné ci chaîne bi, aimé vidéo bi ndax moo ñu may doole. yàlla fay leen. wasalaam.